jox Zador wàllam. tukki yi léegi-léegi mu tukki ñëw. kooku daa am temps immeuble yi waaw am temps wax dëgg neex yàlla nag amul temps sax xuloog nit immeuble yi d'accord am na leneen lu mu taal de moom ngay bu ko jabar yi mbejoon sax moo leen war a wax baal ma parce que amul temps yaa ngi dégg wax dëgg neex yàlla ayca ñu dem nag ci ñaari cas yi nga xam ne moo ñu desee bu ko defee ñu daal di tàggatoo bokk na ci Doro Gueye mi nga xamante ni wax nañu ni jamono ji Interpol teg na ko loxo bokk ca la nga xamante ni wax dëgg neex yàlla moom la ñu ko doon toppee moom Doro Gueye jamono ji coow li daal dinay bëri balaa ñoo tëjee ki nga xamante ni moom mooy Penda Diop tamit yëngal na dëkk bi de borom 24 ans yeeg 85 ans yi wala demeewul noonu Andaya xam nga Daya dafa bëgg kaa booy wax kaa day ree ayca ñu ñëw ci Doro Gueye mi nga xam ne wax nañu ne Interpol teg na ko loxo ba te Clara moo ko def quoi ñu ne moo ko signalé loolu la ñu wax non signalé ko dañ ne carte bancaire la utilisé ci la ñu remonté ba ci moom waaw léegi wala kaay ma wax la loo xam ne xel dana ko nangu ma wax la ko mooy lan mun ngaa dugg Europe te sa empreinte doo ko teg doo joxe say kayit. déedéet mënta ne. kon carte banque loolu lan la bëgg a yàq Clara. bëgg a yàq nga ko jàppee. Clara rek. lu tax nga wax ko. mun nga dugg Europe te du européen du ñu xam ne dugg nga. mais pourtant Clara rek. non xaaral dama ne xam nga dañ ni. waaw. Doro Gueye Clara moo fexe ba ñu xam fi mu nekk. bien sûr. dem jàppi ko. xoola Europe fan ngay nekk te tubaab bi du xam ne yaa ngi fii. Europe du Afrique de. waaw loolu moom leer xam nga ñoom bi ñuy fen dañoo fàttee changer fen yi pour peinture ko. parce que Europe amul du Afrique bii nga xam ne da ngay làqatu ci frontière bu guddi jotee nga jënd lu kii rek dox sa dox. fii doon ngay gis nit ko xam ne yorut carte d'identité yorut dara nit dee du am certificat de décès ñu suul ko. tribunal boo fa demee nii li muy compter nit ñi sax boo moytuwul nit ñu demoon nañu élection di wooteel nit ñu dee ñi. dëgg la. carte d'identité nit ñu dee ñi am na ñu ko yor. Europe bokkul ci loolu. Doro Gueye bi muy dugg Europe tubaab yi gis nañu ko. moom Doro xam nañ fi Doro nekk. parce que hôpital lay nekk dafa feebar. waaw kooku munul demee noonu. kon Clara bi ñu ne moo kalaame Doro Gueye munul nekk ba pare ma wax la dara. ku yor doomi Doro Gueye. Doro Gueye. Clara moo leen yor. léegi ni ñu jàppee seen papa di ko publier fan yi bu xale yi nelawul est-ce que Clara dina nekk. doo nekk de. déedéet. parce que yow sa xool ko ci sa doom bu nekkul doo nekk. dëgg la. ndax baayam yow bu sa di nga dem di ko kalaame. du ko kalaame. ba pare ma wax la dara. mooy lan. léegi justice bi ci boppam. waaw. est-ce que tey Pape Doro Gueye. dafa am ku mu joteel ci Sénégal. ñoom ñaar ñoo jote. léegi dañ kaa war a teg ci yoon wan ay mbokkam ni kii dañ koy teg ci yoon. mais parewu ñoo faagaagal ko. mais tey bu ci faagaagal duggee ay doomam di ko gis ak niñ koy lëw-lëwee nii doom yi màggaale loolu rankiñee bi doom yi di am bu ëllëgee buñ fi doonee kilifa bu ñu faatee sa doom bokk nga ci ñu ko sabab. waaye bëgguma nga sori foofu Jimbori. waaw léegi baal ma daa am loo wax yow damay bañ dafa am loo wax. mooy li nga ne Clara rek lañ bëgg a fexe te ñoom ñaari jabar la. lu tax ñu bëgg a acharné wu ci Clara. léegi xoola ma wax la dara. waaw Pape Doro Gueye. waaw dafa am ñu nekkaat fii ci Sénégal. waaw di def lu xam ne loolu ñuy def man ma wax la dara boog. mooy du ma nëbbatu. Pastef laa ci sama carte. d'accord mais du ma Pastef ci. kaw plateau ci plateau. parce que Sonko nag suma génération la. kon duma ko bàyyi di ànd ak beneen génération. effectivement lu dëgg léegi dafa am ñu xam ne dañoo nekk ci plateau yi. te yaakaar nañ ni. xas ku nekkoon ci régime mu Macky Sall. mooy wane ni bokk nga Pastef. ñooñu ñoom ñoo manigancé affaire bi. ok. doo gis ñuy toog ci plateau yi Pape Doro li mu sàcc li mu jël li mu lii li mu laa. tey jii ma wax la dara. mooy lan est-ce que xam nga Macky Sall lenn rek la mës a def mu neex ma. laat la mës a def. mooy bi mu commencé di audit. doomu président bi la dooree. waaw Amadou Beñe. tey li ñuy jiiñ ñoom. ñoom Dora Amadou Sall mooy Amadou Beñe ak hamburger xam nga yaayam dafa bëggoon lido. day lido rek bu Amadou wàccee rek mu ne ko Amadou am 1000 francs jëndil hamburger moo tax mu toll noonu. yaa ngi dégg ma ne léegi kii buy commencé tey bu doon dañoo état. xam nga dafa am ñu ne. état bi ñoo nekk ci ginnaaw. dossier pour jàpp Pape Doro Gueye. yéen sax da ngeen naan Doro Gueye. Pape Doro Gueye effectivement Gueye la sant. Gueye la sant léegi état bi bu doon dafa nekk ci ginnaaw Pape Doro Gueye pour tëj ko. ndax dina bàyyi Amadou Sall. Pape Doro dafa am ko mu amanteel problème kooku bokkul ci état. ak état yaa ngi dégg.
léegi kon lu ci yoonu état léegi ku dafa am ay ñu xam ni dañ ni Pastef lañ bokk te ñooñu du ñu waa Pastef yi nga nit ñi Pastef ku si bokk aajewul Sonko naan lu mu wax nga ne ko gongo Sonko bëggul loolu man mii léeg-léeg damay toog bu suñu gars yi defee lu baax ma ne baax na yow mii da ngay gis bu ñu defee loo xam ne d'accord damay naan d'accord ma mais dama lay xamal ni falaa bokk parce que mënoo fal nit ki ba mu kii ba pare léegi nag ñuy génn di acharné wu ci kaw Pape Dora ñu ngi yàq lu xam ni su suñu doom yi comprendre uñ ko aji mooy lan tey dañ ni Pape Dora Gaye dañ koy jëli indi kii naka la tuddati aji imaginel boo demoon jëli ko gurgur ko indi ñu commencé di ko partager est-ce que rafet na image bi rafet na yoon war naa mën a teg li muy teg aji lijjanti kook aji te man mii di càmmiñu aji ma xam ne aji dafa juum dañ koy teg ci yoon pour yow mii boo ko gisee nga mën a jub boobu dama ci boobu ñun parce que moom dafa yor certificat non dañ koy dooleel sax dama koy dooleel ci li waaw ba pare tey voilà bu deen dafa yor nationalité français nag dootu xoolal ba pare am na ñoo xam ne dañuy wujjale rakki wujjale bi xoola mariage ba na mu commencé xam nga mariage loolu moom ca xarit ya la woon nag xoola waa léegi mariage bi nag loolu balaa ñun presse bi ñu ñuy joxoñ moom ca xarit ya la woon waa kay xoola ki doon ca xarit ya la woon waaw ñi doon jàppale aawo bi ak ñi doon jàppale ñaareel bi est-ce que xam nga ba tey dañoo duggaale ci problème Pape Dora waaw léegi man nettali la benn affaire bu garaaw Pape Dora Gaye bi mu nekkee prison yoonam bi benn sëriñ bu nekk booru Kaolack ca kaw waaw dafa am ku mu wut numéro am jàpp ni man si showbiz bi laa nekk jage naa Pape Dora mu woo ma téléphone mu ne ma kii waxuma tëj bi de mais mën na am feebar bu koy dugg te boobu feebar bi duggagu d'accord mu ne dafa am ay sarax yu ñu war a def ak moom ay ñaan Fifita seede la ma tudd nit boobu xoola ñi doon wër Pape Dora noonu di ñëw si plateau yi di fen ku ma ci woowul amul yoroo xaalis man xam nga lu ma ci dugal man nan moo la ci dugal dama gis jaaga suma xarit la jaaga génn àdduna ma gis Pape Dora sonn ci man maa dind 30 000 jox sëriñ bi ngir mu defal ko boobu sarax ah oui parce que ku dimba li mu doon defal jaaga bu ma ko amoon maa ko war a def aw ma ko moom mu def ko man la ko defal ma joxeel ko loolu moo tax gisal boo leen yoretee xaalis waaw fexe leen di teral gor baax na ci pour boo jaaxlee bu ñu génnee nga teral am na waaw yaa non dama ni waxewu ma ko loolu quoi soo yoree alal ju bari amal tax ma lay fexeel teral ci gor amal tax ma lay dollil ne jotewul ak état nañ bàyyi di jaxase ak état ak Pape Dora Gaye parce que tey jii voté guñ benn loi ci bi nga xam ne moom mooy tax ñu waa kay nit ñi il faut loolu tamit mu leer fële loi amnistie bi ñuy wax kenn voté gu ko haute cour de justice bi ñuy wax laala guñ ko keroog ba ministre bi nga xam ne moom lañu dénk wàllum yoon dafa expliquer wax lan la nar a def perspective yi kese la génneegum kenn voté gu loi boo tax ne tey état mun na topp Dora Gaye ñi fi jàppagum ñëpp muy Samuel Sarr muy Dora Gaye mooy keneen ak keneen dañuy joteeg ay nit il faut tamit nañuy leer nañuy bàyyi plateau yi ñuy toog di ko ne nguur gi moo leen ko toppee wala dañoo sàccoon alalu Macky Sall mais toppaguñ leen maanaam nit la voilà ñoom loolu lañ nguur toppaguñ nguur nag bis bu leen toppee mooy bu ñu voté loi bi ba pare ba loi bi génn ñu commencé leen woo nànk-nànk yenn gërëb yi nga xam ne ñoom lañ dénk li nga xam ñooy yoon ñoom ñooy woote te tey da nga ko souligné nga ne bis bu amee li nga xam ne mooy nationalité français dafay métti trop pour ñu jëli Dora indi ko. te tey bi ñuy wax commencé na Dora dafa war a ñëw certificat médical génn na. bien sûr waaw te ku feebar naka lañ koy gàngat te tey état sax buy jëli xanaa du day presse yëpp kaa leen taxaw maa ngi jëli. day dem jëli ba indi ba pare ñu doog a yëpp. te moom dañ ko yóbbu mu rendre compte delluwaat de. kenn teewu ko yaa ngi dégg wala gars yi li ñuy def nii loolu lañ war a bàyyi. waaw te Clara bi ñuy wax ñu ngi koy gis mu ngi ci boppam. waaw ba pare ñooñu nga xam ne dañ leen di wéef ñuy wax yooyu tamit dañ ci war a bàyyi xel. am na ñu bëri dañ leen di wéef ñuy wax rek nit ñi seen wéef lañ yor tànn seen fenkat rek wéef rek ngay commencé di ubbeeku di tararari. c'est que damay wax ni. xam nga Pape Dora Gaye tey jii nii est-ce que bu tëddee mi ngi nelaw. mais waaw mais damay wax réew. xam nga lu tax ñoom bi état bale daanoo pelant yi dugg. parce que ñoom dañoo bokkoon ci état boo xam ni état ba daf leen protéger woon ba ñu joteel mënuñu woon jot ci ñoom. état boobu nag moo dem moo tax plainte yi gaaw. plainte yi nag bu tegaloo da nga ba plainte yi tegaloo ñu ne Sonko la. léegi ñoom kan wax ma ci kan moo ci mës a joteeg Sonko. Sonko gis ñuy xam ne ñu ngi wër plateau yi di ko waxal bu ne weŋ. kenn tëju leen ñi nga xam ne mosut am ak ñoom wax ñu leen di jàpp ñu naan Sonko leen di jàpp.
te tey gëm naa bu Sonko doon jàpp sax duñu commencé ci Pape Dora Gaye duñu commencé ci Samuel Sarr mais am na ay ministres yu fi nekkoon ñu dénkoon leen wàllum koomu Sénégal am ministres yoo xam ne ñoo fi nekkoon lépp lu doon doxal Sénégal ñoom ñoo ci nekk fa la ñuy njëkkee defe naa gumba am na beneen métier bu dul wër di te du teen ñoom ñu jàpp liy doxal seen liggéey di topp koo xam ne nii sawaay kii nekkul woon fonctionnaire jël état jëlu ko woon dara garanti ko ak état ñoom ñu am bu ñu weng bu ñu mën a lijjanti c'est que wujje bi ñu bëgg a def no Pape Dora Gaye coow bi li ci laxasu moo bari problème bi mooy jabar yi xoola fexe nañ ba tas këram xam nga fii tas nañ fi këram ci internet bi waaw naan jabar ji xeex naa kii lii kii laa ba tas kër gi jaay nañ appartement yi sax si kii bi sawaay communication yi ñuy indi ci télé yi il est temps pour ñu changer ñu xoolaat ko xam nga man dama daan def ak Abdou Khouda chronique boo waxee la ma ne ko Abdou man de yaakaar naa ni nguur gi bu demee dinaa nekk chroniqueur bu mag mu ne ma ndax lan ma ne ko waxi Sonko bu demee ñu bëree xew yi wallaahi dëgg bu leer am na ñu xam ne dañu teel langaamu bañ a xew yi waaw chaque jour ñoom ñoo yanu Adji Sarr teg ko fi moom boobu te gisatuñ Adji loolu lu ko ñor la déedéet non damaa bëggoon parce que ci Adji Sarr lañuy wax chaque jour affaire bi bu tolloo ci justice ñu bàyyi ko justice am la Adji fu mu toll nii coow li fi mu waroon jeexee am na coow loo xam ne dañ koy bàyyi ci suuf régler ko ci suuf parce que am na xale yoo xam ne juddu nañ fi te fekkee wuñ ko te commencé nañu miin di wax loolu lan la woon waaw te ñu ngi laajte dëgg la léegi dañoo bëgg kenn ku nekk ñu respecté wax bu nekk ak fi nga ko war a wax ak heure bi xam nga mais télé yi liñ doon wax comme Macky Sall jógewu fi dëgg la de liñ doon wax rek la ñuy ci lañ nekkaat di wax ba pare bu xoola bu nit di sëy nii dafa amoon ay laabaankat waaw est-ce que xam nga laabaankat daa manqué laabaankat yi ñoo doon chroniqueurs yi ku la daqal laabaan ñu ne chroniqueur la ñu dem ci beneen actualité ñu dem ci mariage yu Penda Diop ak chroniqueur ak laabaankat du benn de am na solo ñu dem ci beneen actualité moom mooy nekk yaakaar naa suñu actualité bu mujj ñu dem ci